I am emphatically against NGOs that give people a fish. What if I started a shoe company, and every time I sold a pair of shoes, I gave a pair away? And that way, if as long as I continue to keep selling shoes, these kids will have shoes for the rest of their life. Benen point faible bi moy les produits jori bitim rew. Amna ay dal yu fa une certaine entreprise Tom buy defar ay dal diko ñew diko distribuer gratuitement à travers les écoles. Parce que déjà lolu bu amé ñun ñu daan jënd Dakar di commander ay dal ak yoy dutu ñuko jënd ta bu yexé ngaay tamit dutu am. Ta lolu gratuité bobu ñuy am ñuy wax parce que mo gën ñuy wax affaireu chinois yi ñew ki ak yoyu mais dafa am ben genre dumping buy am ci ci bir bo xamni nit ñi mënu ñuko comprendre mais ñun ñi liggéey kat yi dañ koy dundu dañ koy gis loolu ñuy def ñun loolu on a proposé ay plan aux autorités pour régler ce problème parce que dañ ñi xalé yi dañu wara am ay uniforme nous améké moi même j'ai proposé cela pour habiller les écoles pendant yenn fête yi bon suivant ay plan de financement yu ndaw donc koku liñ ci xalaat rek moy xeyna peut-être bëgg na doxal markam man lool la ci gis c'est pour dire que kon société bobu lool muy def nonu tam bobu lool lañ def pour ñëw diko jox gratuitement les écoles de Dakar war nañu xamni c'est pas gâteau buñ ko ligéelo fi ci Sénégal fi lay ëppé doolé. If you want to run a non-profit, can you just try to make sure you ask yourself, am I running or supporting an NGO that's helping people be productive?